salaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñëpp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ji wér ak moom ba faaw. am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ni ngeen ko xamee diirub juróom benn fukki njàng yi weesu doon nanu gëstu ci mbindi kóolëre gu jëkk gi maanaam ci tawret ak saboor ak téere yonent yi. waaye ci émission bi weesu duggoon nanu ci kóolëre gu bees gi maanaam ci linjil baatu arab la buy tekki xibaar bu baax bi te ci lu wóor xibaaru téereb linjil xibaar bu baax lool la ci képp ku ko gëm ndaxte day nettali ni yàlla feeñale doomi aadama musalkat bu am doole ni mu ko dige woon bu yàgg. bala nuy duggaat tey ci linjil dina baax lool sunu mënee fàttaliku lu tax yàlla façon yéene wàcceel doomi aadama ab musalkat. ndax mën ngeen a fàttaliku lu xewoon bés ba aadama ak awa defe bàkkaar. ci tawretu musa gisoon nanu ci ni aadama tàbbale woon nit ñépp ci nguruk seytaane ak ci nootaangeek bàkkaar. bàkkaaru aadama taxoon nu judd ci ndëngte nun ñépp ndaxte ni janax dul jure lu dul luy gas noonu itam la aadama mënula jure lu dul luy def bàkkaar. te sunu bàkkaar daan nanu ba amunu menn pexe ngir jubal sunu bopp ci kanamu ki nu wara àtte. waaye nu ngi sant yàlla ci mbind yonent yi jeexewul ci nettali bàkkaaru aadama. ndaxte ca bés ba aadama ak awa bàkkaare yàlla tàmbali woon na xamle pexeem mu rafet ngir wàcce ramukat bi naroon a musal doomi aadama ci nootaangeek seytaane ak bàkkaar. ca bés bu lëndëm boobu yàlla yëgle woon na ni ramukat bu sell boobu waroon na juddoo ci jigéen rekk ndaxte almasi bi naroon a nekk musalkatu bàkkaarkat yi mënula jóge ci doomi aadama yi taq bàkkaar ci yàlla dong la war a jóge. kon nag mbokk yi nanu dellu si léegi ci téereb linjil ba gis ni yàlla amale li mu dige woon ci mbirum ramukat bu sell bi naroon a juddoo ci janq bu mësula ànd ak góor. ci njàng mi weesu gisoon nanu ni malaakam yàlla jibril feeñoo benn yawut bu tudd sakariya yëgal ko ni mu waroon a jure ak jabaram doom ju tudd yaxya muy ki naroon a xàll yoonu ramukat bi. léegi nag nanu jëm kanam ci linjilu luk saar 1 ba gis ni yàlla jabale malaakam ci benn janq bu tudd maryaama. mbind mi nee na bi elisabet yaayu yaxya nekkee ci juróom benn weeram yàlla yónni malaakam jibril ca dëkku nasaret ca diwaanu galile mu yebal ko ca janq bu ñu may waaju bokk ci askanu daawuda te ñu koy wax yusufa waaye àndaguñu. janq baa ngi tudd maryaama. malaaka ma dikk ca moom ne ko jàmm nga am yow mi borom bi defal aw yiw mu ngi ak yow. waxi malaaka ma daldi jaaxal maryaama muy xalaat lu nuyoo boobu wara tekki. malaaka ma ne ko bul ragal dara maryaama ndaxte yàlla tànn na la ci yiwam dinga ëmb jur doom ju góor nanga ko tudde yeesu ku màgg lay nekki te dinañu ko woowe doomu aji kawe ji. borom bi yàlla dina ko jébal nguuru daawuda maamam noonu dina yilif askanu yankoba ba faaw te nguuram du am àpp. maryaama laaj malaaka ma ne ko naka la loolu mën a ame man de janq laa ba tey. malaaka ma tontu ko ne xel mu sell mi dina wàcc ci yow te aji kawe ji dina li yiir ci kàttanam moo tax xale bi juddu dinañu ko woowe ku sell ki doomu yàlla ji. elisabet sa mbokk mi it dina am doom ju góor ci màggatam ki ñu doon woowe ku mënula am doom mu ngi ci juróom benn weeram ndaxte dara tëwul yàlla. maryaama ne ko jaamub borom bi laa na yàlla def ci man li nga wax. ci noonu malaaka ma daldi dem. nanu taxaw fii ngir waxtaan tuuti ci li xewoon bi malaakam yàlla jibril dikkee ca maryaama. gis nanu ne maryaama janq bu fonkoon kàddug yàlla la woon.
te ñu may ko jenn waay ju tudd yuusufa waaye àndaguñu. te war ngeen xam it ne yuusufa ak maryaama ñoom ñaar ci askanu buur bi daawuda lañu bokkoon. loolu lu am maanaa la ndaxte yonenti yàlla yi yëgle woon nañu ne almasi bi dina juddu ci janq, yëgle woon nañu itam ne dina bokk ci askanu daawuda. te ngir kenn bañ a juum, am na leneen li ngeen war a xam ci mbiru maryaama, mooy lii: maryaama doomu aadama la woon ni nun ñépp, te naka noonu dafa judduwaale woon jikkoy baakaar. faawu nu wax ko, ndaxte am na ñu bare ci jamono ji ñu bëgg a teg maryaama ci palaasu yàlla ba di ko jaamu te di ko ñaan. waaye loolu aram na. ci lu wóor maryaama ku jara naw la, ndax mooy ki yàlla tànn ngir mu indi almasi bi ci àddina. waaye yiw woowu ko yàlla jagleel taxul mu yelloo jaamu, ndaxte mbind mi nee na, nanga màggal yàlla sa boroom te jaamu ko moom rekk. léegi nag ci aaya yi nu soogay jàng, gis nanu ni jibril dikke ci maryaama ngir xamal ko ne moom mooy janq bi yàlla tànnoon ngir jaarale ci àddina musalkatu bàkkaarkat yi. te gannaaw loolu jibril waxoon na maryaama nan lañu wara woowe doom ji mu wara jur. mu ne ko, nanga ko tudde yeesu. tur woowu di yeesu mu ngi tekki yàllaay musal. waaye am na weneen tur wu jibril tudde almasi bi, ndax dégg ngeen ko? dafa ko woowe doomu aji kawe ji. waaw, moom la jibril waxoon. jàngoon nanu ba noppi ci saboru yonenti yàlla daawuda ni yàlla woowe almasi bi doomam. te léegi dégg nanu ni malaakam yàlla mii di jibril it tuddee almasi bi doomu yàlla. mbokk yi, xam nanu ne ñu bari bu ñu déggee tur wi di doomu yàlla dinañu wax ne, loolu mënula am mukk, astafurlaa. wante léebu yàgg dafa wax ne bala ngay fel gémmiñu sàmm nga xam lu mu walis. naka noonu it bala ngay xeeb tur wi di doomu yàlla war nga fexe xam lu muy tekki. ci mbind mu sell mi dañu ciy tudde almasi bi doomu yàlla ji daanaka 100 yoon ak 25. kon nun ñi wóolu mbind yonent yi ñemewuñu weddi ne yàlla dafa tudde almasi bi doomam. li nu bëgg a xam kay mooy lu tax yàlla tudde ko doomam. li nu war a jëkk a xam nag mooy li tur woowu di doomu yàlla tekkiwul. tur wi tekkiwul ne yàlla dafa am soxna ba am ci doom mukk. kuy xalaat lu ni mel mu ngi sosal yàlla. yàlla mooy aji kawe ji te du jur doom ni ko nit di jure mukk. loolu dafa war a leer naññ ci sunuy xol ak sunuy xel. amunu jot tey ngir faram fànceel leen lépp li turu doomu yàlla di tekki. waaye li ngeen war a xam tey mooy lii: tur woowu tekkiwul ne yàlla dafa am jabar ba am ci doom. yaakaar nanu ne loolu jafewul a dégg, ndaxte fii ci Sénégal dañuy faral di tudde doomu Sénégal képp koo xam ne ci réew mi nga dëkk. moona Sénégal musula am jabar bay am doom. boo demee bitim réew dañu naan la doomu Sénégal nga, waaye loolu taxul Sénégal di sa baay. wante dafay wone ne Sénégal nga bawoo fa nga jóge. kon noonu la itam ak yeesu almasi bi. yàlla dafa ko woowe doomam ndaxte ci yàlla la bawoo, ci asamaan la jóge. laata muy judd sax mu ngi nekkoon ci yàlla, ndaxte mooy ruuwu yàlla. almasi bi mooy kalimatullah, di kàddu gi nekkoon ak yàlla ca njaalbeen ga. moom la mbind mi wax bi mu naan, ca njaalbeen ga fekk na kàddu gi am, te kàddu gi ma nga woon ak yàlla, te kàddu gi yàlla la woon. moo di ki nekkoon ak yàlla ca njaalbeen ga. ci moom la yàlla jaar sàkk lépp. amul dara lu ñu sàkk te jaarul ci moom. kàddu googu ñëw na doon nit dëkk ci sunu biir. amin. waaw, almasi bi mooy kàddug yàlla gi jóge asamaan juddu ci bindu nit. te nun ñépp xam nanu ne yeesu almasi bi amul woon baay ci kaw suuf. léegi nag su fekkee ne amul woon baay, kon fu mu jóge? doomu kan la? dégluwaat leen li jibril waxoon maryaama. mu ne ko, xel mu sell mi dina wàcc ci yow, te aji kawe ji dina la yiir ci kàttanam. moo tax xale bi juddu dinañu ko woowe ku sell ki, doomu yàlla ji.
xëy na dégg ngeen ñuy wax naan waaw xam nanu ne Yeesu amul woon baay ci kaw suuf waaye soloom sorewul ndaxte yàlla dafa bëggoon a wone kàttanam rek. ndaxte yàlla sàkk na aadama te amul ndey amul baay gannaaw loolu mu sàkk awa mu am baay kese maanaam mu defare ko ca faar ga mu jële woon ci aadama. kon ngir wone kàttanam yàlla sàkk na Yeesu ci jigéen kese. loolu rek a taxoon Yeesu amul woon baay. mbokki déglukat yi ci dëgg-dëgg yàlla boroom kàttan la te dara tëwu ko. waaye ci lu jëm ci juddug Yeesu cib jànq war ngeen xam ne njëriñam weesu na fuuf foofule weesu na wone kàttanu yàlla rekk. bu leen ci kenn nax juddug Yeesu ci jànq ay junni at gannaaw ba yàlla sàkke Adama ak Awa am na lu ko waral. ndax xam nga lu ko waral yow? mbind mu sell mi wax nanu ko bi mu naan Yeesu almasi bi gane na àddina ngir musal bàkkaarkat yi. looloo tax mënul woon a jóge ci góor gu tax bàkkaar. ni nu ko gise woon ba noppi ci kaw pexe mi yàlla rabatoon almasi bi dafa waroon a tuur deretam ni sarax suy fay bàkkaar. naka noonu fokk mu nekk ku amul benn tooñ mel ni xaru tabaski mu sikkul te wàññeeku wul. xalaat leen ci ndax boroom bor bu rëy mën na fayal ñeneen ñi am bor? déedéet. ki amul bor rekk a yelloo fay bori ñeneen ñi. naka noonu itam almasi bi dafa waroon a nekk nit ku amul benn boru bàkkaar ngir mu mënal fayal doomu aadama yi seen boru bàkkaar. yàlla dafa bëgg nu xam ne almasi bi ak doomi aadama wuute nañu lool. nun ñépp dañu mel ni suuf su tilim ndax suñuy bàkkaar. waaye Yeesu almasi bi dafa mel ni taw bi jóge asamaan ku set la te sell ni yàlla sete te sell. looloo taxoon yàlla rusu ko woowe doomam. kon nag mbokk yi am nanu yaakaar ne su ngeen fi jógee tey seen xel dina gën a leer ngeen gën a xam lu tax Yeesu almasi bi waroon a judd ci jànq te lan la turu wi di doomu yàlla di tekki ak lu mu tekkiwul. ngir àggale émission tey bi nag danu bëggoon jàng li nu bind ci Linjiilu Màcc ci mbirum juddug almasi bi. ndaxte ay weer gannaaw ba Maryaama ëmbe yàlla yebaloon na malaakaam ca Yuusufa mi nara nekk jëkkëram. ci loolu mbind mi nee na nii la Yeesu Kirist juddoo bi ñu mayee Maryaama ndeyam Yuusufa waaye laata ñoo ànd gis nañu ne dafa ëmb ci kàttanu xel mu sell mi. Yuusufa jëkkëram nag mi nekkoon nit ku jub te bëggu ko woon a weer mu dogoo tas sëy bi ci kumpa. waaye bi muy xalaat ci loolu benn malaakam borom bi daldi ko feeñu ci gént ne ko yow Yuusufa sëtu Daawuda bul ragala yeggali Maryaama sa jabar ndaxte doom ji mu ëmb ci xel mu sell mi la jóge dina jur doom ju góor nga tudde ko Yeesu ndaxte moo di kiy musal xeetam ci seeni bàkkaar. loolu lépp xewoon na ngir amal li borom bi wax jaarale ko cib yonent bi mu naan jànq bi dina ëmb jur doom ju góor ñu tudde ko Emmanuel li tekki yàlla ganesi nanu. noonu Yuusufa yeewu yeggali jabaram naka ko malaakam borom bi sante woon waaye àndul ak moom ba keroog mu mucc jur doom ju góor mu tudde ko Yeesu. amin. kon nag fii lanu war a yem tey waaye bu soobee yàlla beneen yoon dinanu jëm kanam ci Linjiil ba gis ni Yeesu almasi bi juddoo woon. wante su ngeen amee ay laaj ci lu nu jàng tey bind leen nu ci Yoonu Njub boîte postale 370 Saint-Louis Yoonu Njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li malaaka ma waxoon Yuusufa ci mbirum almasi bi mu naan ko nanga ko tudde Yeesu ndaxte moo di kiy musal xeetam ci seeni bàkkaar.